أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu nu sante yàlla ñi ngi julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak ku wér di ñaanal sëriñ Amdi Xadi sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ko noonu la ñuy ñaanalee Cheikh Moustapha al Karim xalifa sëñ Baara sunu borom guddal aw fanam ak njabootu sëñ Baara gépp ba tey noonu la ñuy ñaanalee sëriñ Cheikh Fall Lamp Diop di xalifa sëriñ Ñaan Diop sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ak njabootu sëriñ Ñaan gépp la ñuy ñaanalee suñu jàmbaar jure ji Cheikh Sidil Muxtaar suñu borom dolli ay leeram ñi sant bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñu nekk di shahru ramadan al mubarak di weeru sell di weeru ngëneel di weeru alquran di weeru maanaam woo xam ne ki la suñu borom di laabalee xol yëpp ban sell kon ñi ngi siyaare bu baax Cheikh Bara Diop mi nga xam ne moom site bi di Wakana Haqqan ñi ñaan suñu borom maanaam yàlla yokk ko bu baax a baax di site boo xam ne site bu am solo la buy taxawu diini di ko jàllale kon ci bëggoon a tënk ci lenn ci mburum koor rek baax ko askan wi di wax ne lu am solo la rawatina jamono ji ñu nekk ndax dafa doon waajib ci jullit bi ni julli nekkee farata koor nekkee farata aj màkk nekk farata ci jullit bi asaka kasaalika noonu la murum koor nekkee waajib muy farata ñu bëri nag dañ ko doon bàyyi xel jàpp ne moom lu xaw a luñ sopp la wala loo xam ne boo ko deful rek maanaam mën na laa bañ a wàññi dara wala soo ko def wala bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñenn ñi demeewul noonu murum koor nag képp ku ko man rek war nga mën a génnee moo tax alquran di juñu na qad aflaha man tazakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shahru ramadana muallaqum bayna as-samaa'i wal ardi wala yarfu illa bi zakatil fitri nee na nit ki saa yu wooree weeru koor sunu boroom day aj ay jëfam li fekk génnewul mburum koor kon ngeen war a xam ne loolu ko am solo la nee na nit ki saa yu wooree dañuy aj maanaam ay jëfam mooy ak kooram ak i jëfam ci diggante asamaan ak suuf li fekk génnewul murum koor kon murum koor lu am solo la jamono ji nag ñi ngi ci jeexantalu koor gi man tey la da fanweeru fan kon képp koo xam génnewoo ko war ngaa taxaw ci génne ko tey am na ñoo xam ne sax yaakaar naa génne nañ ko barki démb wala démb ci alxam wala tey waaye lu mën a doon daal génne ko njëkk ñuy julli ji daal maanaam moo gën mu doon loo xam ne luñ mat a maanaam lu mat a bàyyi xel la waaw ndax nit ki kat lépp loo xam ne maanaam luy sellal ak ru am rek war na cee taxaw moo tax ñu ne ida talaa al fajra min yawmil fitri qabla an yuqaddu ila al musalla wa anhu aydan kaana ibnu umar yab'azu bi zakatil fitri ila alladi tajma'u hinda qabla al fitri bi yawmayni aw salaasin nee na nit ki saa yu ko manee mu génnee ko njëkk fajar di fenk maanaam njëkk ñuy julli korite su ko mënee maanaam mu génne ko njëkk ñuy dem ci jullukaay ba wax nañ ne Ibnu Omar nee na nit ki saa yu mënee génne asaka ci comme li ma waxoon sànq ci lu jiitu maanaam ñuy korite mel na korite gi tey bu desee juróomi fan ba ñetti fan wala ñeent wala ñaari mujj wala benn fan comme mel na tey ji ñu nekk mu génne ko dana ci am solo lool kon murum koor daal moo nekk noonu mu doon loo xam ne lu nit ki war a taxaw la ñu ngi koy génnee nag maanaam li ëpp ca la waa dëkk ba di dunde mel na tey bu dee Sénégal gi ñi ëpp ci nit ñi mel na ceeb mën nañ ko cay génnee mel na mboq mel na bësi wala ñebbe wala yu mel noonu mën nañ ko cay génnee réew mu ne la ëpp ca la ñuy dunde rek maanaam mënees na kaa génnee ci loolu mënees na kaa génnee tamit ci xaalis waaye li gën daal ndax tey boo jëlee dund gi jox ko kooko ki nga koy jox mën na kaa jël wecc ko kooko def ko maanaam ci ak dundam kon noonu lañ koy génnee murum koor nag ni nga koy nattee maanaam ci gàttal daal maanaam mën naa doon 2 kilo ak liibar
loolu saa yu ko génnee rek ci maanaam bopp bu ne rek dana baax. wax nañ ne ki nga xam ne sax day doog a gën a jamono sax di doog a ñëw ci kër gi di doog a gën a jamono maanaam kooku sax dañ koy génneel. ki nga xam ne tey dafa nekk xaadim boo xam dafa nekk ci kër gi di la liggéeyal moo xam ab surga la wala koo xam dafa aju ci yow yaa ko war a génneel. benn fekkee sa waajur dafa nekk ci kër gi mënatu ko yow yaa ko war a génneel nga génneel ko say soxna génneel ko say doom ak képp koo xam ne aju na ci yow nga lim bopp bu ne maanaam nga limaale ko génneel ko loolu lañ koy génnee. kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sunu boroom weer wi yàlla nañ ko yàlla fulal di ñaanal bu baax nag sunu xarit bi Cheikh Bara sunu boroom guddalaw fanam lool te yokk ak wéram ba jumtukaay bi mu yor di ci liggéeyal Serigne Touba yàlla àggale ko fépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.